Bismillahirrahmanirrahim. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax te ndokkeel ci yitte woo ñu lu baax. Tabarakallahu fan yii yëpp ñoo ngi leen ko doon wax ndax jumaa ji amoon na xalaatu comme jot amul waaye dimanche yi bu jëlee takkusaan ba noppi ñu dalal borom xam-xam mu andil ñu ab tomb ci diine ji te loolu it di lu am solo ndax jamono ju ne danoo wax di waxtaanee diine ji di ko fàttalante waaye rawatina nag weeru koor jotaay yu mel nii nag alayhi salaatu wasalaam da cee soññi woon lool ndax bis daf ne saxaaba yi idaa marartum bi riyaadil jannati farta'u qaalu wa maa riyaadil janna qaala xilaqu dikr bu ngeen rombatee jardin wu aljanna jël leen seen temps ngeen for leen ca meññeen ma saxaaba yi ne ko ana luy jardin wu aljanna ci àdduna mu ne leen xilaqu dikri barab yi ñuy tuddee yàlla barab yi ñuy tuddee yàlla nag bépp barab boo dégg ñuy jàngee alquran jàppal ne jardin wu aljana la maanaam mi ngi ci kaw suuf waaye ca aljana la ko yàlla déqatee te ko ci kaw suuf fu ngeen dégg ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllu lislaam moo xam ne dañ fay jàngale fiqh moo xam ne ñuy def salaatu ala nabi moo xam ne ñu toog comme suñu jotaay yii indi nii ñun ñu ngi mel ni ña nga aljana te yàlla nañ dugg aljana waaye bu ñu duggee aljana image bi dana jël soit Ali saa saa waxaat benn xadis boo xam ne war naa tax ñun ñëpp ñuy ñëw ci barab yi tey nangoo def suñu temps ndax tey ji am na ñoo xam ne buñ jàkkaarloo image théâtre di daw bu doon 2 heures de temps dañuy toog di ko xaaroon jeex waaye bu dee barab yi bu defee benn 5 minutes 10 minutes rek benn ñi amul sens nga xam ne duñu yegg xitaabu mu misk dañuy tàmbali di rocceeku te loolu lu ëpp def na Ali saa saa nee na amul wenn nit yoo xam ne danañ dajaloo ci néegu bi yàlla di nafar téere bi ak lu ci aju bu ñu waxee lislaam rek lépp lislaam ci alxuraan lañ ko seggee majtamaa qawmun fii baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim almalaika wa ghashiyatuhum rahma wa zakarahumullahu fi ma indahu aw kama qaala fi hadis kon barab yu mel nii barab yu tedd la barab yu màgg la mbooleem ñu baax ñi cër di leen yàlla jox garaat yi ñu làmboo barab yi mel ni ci lañ ko amee te hadis ba waxaat na ne hadis saa saa ne yàlla dafa am ay malaaka yoo xam ne dañuy dox di wër ci kaw suuf si fu ñu gis ay nit toog di tudd yàlla dañuy wootante halummu ilaa haajaatikum ñëw leen ci li leen tax a jóg bu barab ba bu jarab ba jeexee bu nit ña jógee ñu dellu ci yàlla rendre compte yàlla ne leen ngeen ñëwoon ñu ne ko yàlla sax hadis dafa waxaat ne te yàlla mi leen koy laaj moo leen gën a xam ne xew ci barab ñu ne ko ñun daal fekk nañ sa jaam bëgg lu baax waxtaanee sa mbaax bi waxtaanee sa jàmm ji waxtaanee si yërmande ji rek lañ nekkoon yàlla ne ko waaye ñooñu di waxtaan ci man te ñoom waaye ñoom ana buñ ma gisoon lu ñu def malaaka yi ne ko ñooñu koy buñ la gisoon dootuñ jógati yàlla leen moo ne da loola nuy def aljana rek lañ bëgg waa ana buñ gisoon aljana kon aljana buñ gisul xamuñ ci moom dara lu dañ ko dégg rek noonu nangoo bàyyi seen temps ngir aljana jooja ana bu seen bët tegoon ci aljana nu ñuy def malaaka yi kay nekkoon koon kay loolu ñu ànd teg seen sago ci li ñuy def kon ñun lii ñuy def jëm ni yàlla jëriñ ci wut te gëm nañ ne dinañ ko jaar lépp lu yàlla digg ci koor yàlla ñu ko yàlla defal kon duñ guddal al imam dañoo kontaan lool ñu mbokk gox bi wax dëgg yàlla li alquran wax wa taawanu ala al birri wa taqwa rek mooy sa jéego yii te yéen a fi nekkal diine ji ndax al ulamaau warasatul anbiyaa yi borom xam-xam waaw mooy ñooy doon yonent yi waaye nag am na lu ca teg rek li fekk jaaxasoo wuñu buur ndax dañuy mantaleer wax dëgg yàlla xamuñ ne ci lenn lu àdduna doon ne yenn yi sax ci la bokk waaye seen taxawaay rafet na ñëpp naw nañ leen bismillah ñu maasi teew rek ñaan yàlla lépp lu ci génnee yàlla nañ ko jëriñoo insha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إخوة الإيمان أيها الحضور الكرام، معالي العلماء أصحاب السعادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziar, di leen bala di leen balaax, di ñaan yàlla yéen yàlla bu la jégal, ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla nangu koor nangu naafile yi nangu njàngum alquran bi ni ñu koy dàkkee di ko xeeñtu ak di ko banamtiku yal na nu yàlla dàkkee noonu te di ñu xeeñtoo noonu ak di ñu banamtikoo noonu. képp ku fi teew indaale bàkkaar yal na yàlla jégal, képp ku fi teew indaale feebar yal na yàlla saafara, ñi bëggoon a teew te mënuñoo teew yal na yàlla may leen ci yool ñi teew, yal na yàlla yokk jëflante ak askan wi ci yërmande ak ñeewante, yal na yàlla yërëm suñu way dawee suñu way jur ak seeni way jur, yal na yàlla teral leen dëkkale leen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñaak saxaaba ya xulafaa yi. yàlla bu yàlla topp dara, yàlla bu yàlla toppante ñun dara, ñu ne ci bàmmeel te yóbbaale bàkkaar mbaa àq mbaa bor, yal na yàlla fii ci àq de mbaa bor ba fayal leen. yàlla mu topp jàpp yàlla na yàlla fii ci suñuy mbir jéggal na ñun ñëpp. barakallahu ñu doon niñ ko waxe jotaay yi rek moo jar a bari. malaa'ikullahi laa ziltum min al-kurama xafat bi jam'ikum mutuubee liman xadara. malaaka yàlla yi ñuy ubbi seeni laaf ci jotaay yu mel ne yi ñu jotaayu zikri yi jotaayu yi waxtaane diine waxtaane lislaam. kon tey jii ni ko waxee sama dëgg yàlla noo ngi am yaakaar ak jot bu rafet ni tey ñoo ngi toog ci digg àjjana, ndax majaalis zikri mooy rawdatul riyaadil janna, mooy ci sardew àjjana yi ci la bokk. yàlla nu yàlla defal moom mel nii réew mel ni Sénégal lépp loo fi ràbb bu raxul diine rek ci sa bopp doo nga ne. ñun diine la ñu xam, diine la ñu jàngal suñuy baay seeni baay suñuy sëriñ ak seeni sëriñ, ci lii la ñu tàggat ci lii la ñu yar. moo tax résultat bay commencé génn, ndax tey bu fekkoon nuy xaar gouvernement waa nuy xaar ay bailleurs de fonds wala ay ONG yu bàyyi ko bitim réew, kon l'islam du fi def sax juróomi seconde ndax day daal di far ndax day neex. waaye donc ba nga xam ne am nañu ay mag ñoo xam teel na noo yar xamal ne réew yi ngeen nekk réewum jàmbur la leewagul moomu leen. daal dëgg la nag ci la ñu judd ci la ñu yar ci la ñu yarul, waaye nag moomaguñu ko ndax bu fekkente ni 99,5% ñëpp ay musulman lañu. àll réew mi bitim budget réew mi am ci dara ci alxuraan am amul dara ci diine am, kon dañuy d'accord ci réew mi leewagul suñu réew. bien vrai rek la ñuy yeewoo, waaye ndokk la ko ñu amee mag ñu baax nga ne dañoo tarbiya tarxiinu yar ñu ci jóg yar ñu ci bokk li ñu am ak dajale ñu ak bëggante moo jur lii de. barab bii ngeen nekk barab la boo xamante ni amoon na taarix, waaye taarix ba da ca rafet bariwul, waaye yàlla am kilifa yàlla jaboot yàlla am kilifa ku mat kilifa moo tax mu dema dem ba tey mu nekk barab boo xamante ne ñu ngi tudd yàlla ñu ngi jàng alquran jàng ay xasida et puis noonu dafa liqaam. kon ñu gàcce nga la wax sunu mag yi bu baax barki shahru Ramadan mubarak bi nga xam ne ci la ñu nekkit nekk na weer boo xam ni weer bu barkeel la, moom mooy sangu weer yi sayyidu shuhur. barkalla ñaari thème laa bëgg a waxtaane ci minute yu gàtt nii rek, ndax xam naa ndox du ci mën a fekk xam mooy comme dañuy dem ci rajo ba dem préparé wala mos as na loolu dana ci baax. waaye ñu ngi fasante ñëpp kóllëre incha allah bu di leen jox suñu bopp di leen xamal ni bu leen ne guddi na bu leen ne naaj na lépp ngeen jàpp ne ñu war nañ ko mën a jàppalante yéen rek bu dee ba ngeen daal di tàmbali, ndax tam ay bokk taal yu bëri ñun ñëpp lislaam rek la fi bàyyi. li ma bëgg waxtaanee ci ñaar muy lan muy valeur doomu aadama mu ci jógee waxtaan ak yéen ci professeur Ramadan
nga xam ne nii professeur Ramadan dama ko def docteur ba jàng ci laqad jaakum rasulun min anfusikum ngay dégg ni suñu borom ne la laqad jaakum dikkee na leen rasulun docteur rasulun médecin min anfusikum kuy nit ni yéen docteur wax nit ni yéen malaaka du jël waaw azizun alaykum ku xër ci yéen la ku aay la xarisun bëgg ngeen wér ngeen maa anittum ci leen dal yàlla di ko présenté ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laqad jaakum dikke naa leen laqad jaakum yónnee naa leen rasulun médecin boo xam ne nii min anfusikum nit la ni yéen azizun alaykum ku xër ci yéen la xarisun ku sawar ci seen feebar bi la maa anittum leen la kooku nag mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw pour subaay waaye yàlla dama nag boo demee fay taw la ko nga laaj cee bañ a faju si waxul xasbi yow yéen a xam waxul xasbi yàlla yéen a xam nangu leen faju yéen a xam ku nanguwul faju si ci jàkk ji nanguwoo ko yow alxuraan nanguwoo ko yow weeru koor ja lu lay faj kenn doon kon kooku moo ñu yabal professeur Ramadan muy médecin sans frontière dafa ñëw pour faj